barke maam Seere Fall Rijal la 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 la
Fall bu defal nak wér lool yàgg fi lool tànn Kër Fall non ba man ngaa kii ma andi kay muy dem. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi tudd sëñ Ousmane Fall di taalibe sëñ Fall maanaam di taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké di jëwriñ ci kër gi nag maanaam di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax di leen ziar incha allah maanaam di leen ñaanal yàlla leen yàlla gën a defal jàmm ak xaalis Moustapha bisimilah moo leen baax loo amoon loolu laaj. waaw waajtaay gi waaw loolu de waajal nañ ko ba mat na sëkk waaw ndax lañu waroon def mat na sëkk ndax sëñ Fallou yaatal nañu xéewal gi defal nañu la ñu war si def lañ si war a def nañ ko ba mat na sëkk daal incha allah incha allah bisimilah. waaw dañuy ñaan yàlla déwén nag maanaam nañ ko defee nii ñu def lu ko raw te am nañ ci yàqin nag am nañ ci rafet nañ ci jort nag ni maanaam niñ ko defee daaw nu ko raw lañ ko defee dee ren waaye niñ ko defee ren nu ko raw lañ ko defee déwén ndax sëñ Fallou ay mbiram amul tànku gannaaw tànku kanam rek la am incha allah bisimilah incha allah. waaw boo ma nee ban kuréel ak daayira bi. waaw daanaka man jëwriñ laa kër sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou maanaam dama sës rek si sëñ bi nag maanaam mu dénk may ndongo yi nag maanaam ñu di liggéeyal Sëriñ Touba ñoom ñoo toog ñoom laa àndal di waaw daanaka ñoom ñooy liggéeyal Sëriñ Touba di liggéeyal sëñ Fallou ñoom laa àndal ci liggéey bi waaw daanaka sëñ Abdou Karim Mbacké nag da di kenn si man maanaam te maanaam ndongo yi daal maag ñoom ñoo koy liggéeyal daal. macha allah waaw. léegi ñu bëggoon xam tamit ndongo yi liggéey bi ba jàppale bi ci waat mu ci am. waaw daanaka sëñ Fallou mi ngi ñuy taxaw ci saayir ak si baatin sëñ Fallou mi ngi ñuy taxaw si saayir ak si baatin gone yi liggéey ba ñu war a def maanaam wàllu xéewal maanaam li ñu war a joxe si berne li ñu war a def si màggal gi lépp mat na ba ëpp ba dafa des sax dafa lépp mat na ba dafa des muy ndawal yeeg muy maanaam xéewal yeneen xéewal yeeg naan yeeg ñii xéewalu naan yeeg lépp a des ndax te lépp nag ndongo yeeg a lijjanti waaw maanaam te loolu mooy mbiru màggal gi bernal doomu aadama yi joxe doomu aadama bernal jaam yi bu ko defee maanaam yàlla nangul ñu rek lépp lu ci def ndaxte maanaam toolub sëñ Fallou li ñu xam ne mooy toolub sëñ Fallou gi jiwu bon du fa dugg te lépp lu ñu def si toolub sëñ lu ñu ci def ab jiwu la boo xam ne ñu koy ji si toolub sëñ Fallou gi te it maanaam bu soobee yàlla bés dina la ñëw dana mën a meññi bés jiwu boobu ñuy ji si toolub sëñ Fallou gi dana mës a meññi te képp kuy jël addiyaam wala xéewalam daf ko si mbirum sëñ Fallou bu soobee yàlla maanaam dana mës a meññi ëllëg te bés bu meññee yow dong koy jëriñoo ci kàttanu yàlla waaw daanaka nag màggal gi nag maanaam loolu ñu màggal nañ ko nag ba mu mat te di ñaan yàlla rek maanaam yàlla nangul ñu sunu màggal
te it ndax am nañ si ndam ndax am nañ firnde ni borom bi nangul nañu ko ndax la ñu borom bi di gàntal bariwul de la ñu yàlla di gàntal bariwul de ndax nangul nañu lépp nag lépp ku ñaan nag la nga ñaan moom la nga ñaan moomoo ko waaye nag maanaam borom dinañu nangul te sëñ Fallou it maanaam ki nga xam ne maanaam mooy fadlan wa laa ilaaha illallah sëñ Fallou mooy fadlan wa laa ilaaha illallah mooy séddale xéewal ko ci waxaan yàlla baax bi su boora tijaarati la ne lan ta boora képp ku nekk am na sëriñ nag waaye nag maanaam ku jaaxle woo sëñ Fallou mooy séddale xéewal yi mooy dimbale jaar te it maanaam lépp lu ñu def si moom bu subaa la bu déwénee balaa déwén sax da yàgg sax balaa déwén maanaam ñu jotaat incha allah yàlla na leen yàlla defal jàmm kontaan naa si yéen lool nag lii sax yu bëriwul yu ma koy nangu man sax wax si boppam laa mënul waaye nag maanaam comme que si kër sëñ Fallou ngeen ma fekk maanaam dama leen nangu lépp xam naa ne sëñ Fallou leen jàppal rek incha allah ci kàttan yàlla na yàlla defal jàmm ak xaat bi si baax alhamdulilah